walaaya hamdi sama cant ak làmmiñ nee na raadiyan ñeel na sunu borom mi nga xamante nii mooy aji gërëm ma an hu walis ko saakiran may aji sant ko nag biñ ko laajee ci loo koy sant mu ne ala sirri wal xabiir xabiir ci nëbb gi mu mën nëbbal samay mbóotu biir te moom aji dañ kumpa gi maanaam lépp leer na ko moom sunu borom subhanahu wa taala kon du ma def lu dul gërëm ko raditu bihi rabban yusaqirunu ma yashaau liman yashaau bi taysiri wa huwa al xadiiru ci Sëñ Bamba moo tax nee na raditu gërëm naa bii ci moom yàlla rabban ngir mooy buur boo xam ne yu saqirinu moom mi nga xamante dana tàggat ma yasaaw lu ko soob li man yasaaw ñeel ku ko soob te tàggat na ko ci man bi tey siiri ci ay yemu te huwa te moom yàlla xadiiru mooy aji am kàttan gi moo tax lépp la ko jox moom suñu borom subhanahu wa taala kon nag nee na moo tax mu yëm te dàng ak suñu borom subhanahu wa taala fa akrim bihi rabban nafa anni la hidaa wa saaqal munaali wal janaabu xaqiiru yëm naa kaw te teddaanga sunu borom subhanahu wa taala fa akrim bii ngir moom yàlla rabban ngi mu nekk buur boo xam ne nafaa dàq na ani ci ma alhidaan noonu wa man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te yemul ci loolu de ñu ne ko ak la mun a wa saaqal mu naa mu màngal ma xéewal ilal janaab jëm sama wàlle man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te moom yàlla kat janoon ak lépp maanaam dara ump ko kon lu may mën di def mooy di doylu rek doyloo naa yàlla man Cheikh Ahmadou Bamba anitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shakirun wa faqir ci Sëñ Bamba nee na anitu doylu naa koo doyloo mu ne bihi ci moom yàlla rabban ngir mooy buur boo xamante ne waliyan man dina méngoog samay mbir ci man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu borom jox na ma ay xéewal kon nag samay mbir moo du lenn lu nag ma jooyal ko jëm ci moom umuuri lahu fawattu wal qalbu tayiban xariban la dal xida ci wa huwa al bashiru ñeena samay mbir man Cheikh Ahmadou Bamba umuur yi loxo fa wattu jooyal naa ko ci moom yàlla jëme ko ci moom wal xal bu te xol ba tayibun lu teey la hariban ma doon koo xamante ku tumuranke la dal wax daa ci fa noon ya woowu te moom yàlla kat basiirun aji dañ kumpala maanaam dara ump ko ci mbir moomee